Waaleykum salaam. Rahmatulah. Ça va. yow gis nañu gisee. yàgg na. ça va bien sinon yaa ngi si jàmm. naka liggéey bi si alhamdulilah. ah. waaw waaw. loolu buntu bi. salaamaaleykum. oui ça va. alhamdulilah li ma si jàmm laa FM. léegi nag moo joxoon seen numéro pour da nga def contribution ci émission bi ah. waaw ok nit yi Paa mu dugal. salaamaaleykum. waaw maaleykum salaam. waaw soxna Ndao maa ngi nuyu di la ziar bu baax a baax. waaw yow tamit ñu ngi lay delloo ziar bu bëree bëri. leen ziar ci leen dëggal ci àtte bi nga xam ne ci li ñu jëm. waaw. di ñaan suñu borom yàlla defal àtte bi jàmm. yàlla yokk ñëpp. ba ñu mën a teral suñuy xalif muy Mouhamadou Mokhtar di ko ziare ci àttalu maamu fi nga xam ne pour que ñu jëf alxames jàmm ak àjjuma ñaan yàlla suñu borom defal ko tawfiq ak tey bi defal ko yan bi te tamit suñu borom defal ko ci taw yu bëree dañuy jaar ci moom rek di nuyu mboolem xalifa général bu nekk Sénégal waaye ñëpp xam nañ ne tey tamit dafa nekk di sëñ Fallou day gàtt rajo man ci profité tamit ñu mbokku taalibe bi yëpp ñu liggéey bu baax leen ñaanal ma Abdourahmane jaajëf waay.
waaw vas-y vas-y. ñu waat teg ci jàmm lépp lu ko ñaan rek mu doon gis yàlla gis ko ci Sénégal bi buñ ko jógee dañuy nuyu borom dëkk bi muy son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye di ko ñaanal yàlla moom tamit mission bi nga xam ne moom lañ ko def muy Sénégal ñu doon jàppale ko kàttanal ko ba mu àggale sa bopp waaye di jaar ci moom aussi tamit di nuyu le premier ministre Ousmane Sonko bi nga xam ne moom mooy le chef de l' administration sénégalaise yàlla suñu borom jàppale ko kàttanal ko lépp nga xam ne tey jii bëgg na ko yóbbu Sénégal jëppale ko ba mu teere vision Sénégal 2050 bi ñëpp yàlla def jàmm ci dëkk bi def ci kaw def ci béy bi. Merci Diagne yow nga nekk responsable service technique commune de Cambérène tey jii nag information bi wax bi mooy opération de saupoudrage moo am koy santé à partir de 23 heures. waaw Cambérène mooy boo xoolee boo xoolee maanaam laajte moom mooy tamit suñu kilifa muy ñaari yi ñu nekk ñuy alaaji bi Mbacke Mbengue nekk ñu ngi ko la moom suñu Mbacke Mbengue xam naa ñu kenn dootu ko présenté moom it ñu ngi koy ñaanal suñu borom yokk ko suñu borom dafay ko taw ba lépp li nga xam ne tey jii bëgg ko ci Cambérène suñu borom jàppale ko ak ci jàpp ñaanal tamit vraiment waa Cambérène yëpp di leen ñaanal affaire bi jàpp boo xoolee parce que service d'hygiène yëpp nañ ci biir na laaj di def benn waxtaan ñu sensibiliser dugg ci koñ andi teg saa benn bopp andi teg relais communautaire waxtaan ak nit ñi ci travail nga xam ne moom ñu sànni ci dëkk waaye waxtaan yi ñu seen ci poche nga xam ne ñu ngi fal bu ñu xam ne Cambérène buñ delloo ci cosaan ak borom dëkk bi muy maam tey moo ko daan tey ci bopp Cambérène te ñëwee góor jox yéen moo tax ñu ci suñu vision ak ci suñu programme Cambérène bu yees parce que du Cambérène bu bees mais Cambérène bu yees maanaam li nga xam ne moo ko ci maam tey bàyyi loolu loolu ñu bëggee yees laaj moo tax ñoom ba ñu ñëwee ba ci waxtaan ak ñoom di def sensibilisation dégg boo xoolee def nañu li ñuy wax opération de nettoyage général naa ne Cambérène tey bi lépp lu ci ay jeunesse ci ay autorité ci ay magam parce que les délégués de quartier la sûreté les cas ñëpp seen bi jàppoon koy ubbi nettoyage boobu moo tax nag seen nettoyage boobu bu ñu defaree ba pare parce que am na lu mu laaj maanaam tey jii pour ñu sugaat nag ci dalukaay yi maanaam suñu war a dalee wàññi yëpp yooyu pour mën ko désinfecté produit loolu tey jii sax na laaj moo suñu opération de saupoudrage boobu nga xam ne moom la suñu mbokk waa service bi war a def tey ci dëkk bi xam nañu opération yooyu ñu koy def li ci gën a recommandé mooy petit parce que petit bi ñu ngi liggéey ñu nekk seen activité moo tax ñu ne ñu koy def à partir de 23 heures fekk ñëpp fatu ñi nga xam ne ñoo yor restaurant ñu yor table ñu kere ci mbedd bi surtout ñoom nga gën a conseillé parce que produit boobu dafa nekk produit boo xam ne produit bi fort la parce que mooy rey lépp li nga xam ne tey jii bactérie la mooy rey tey jii lépp loo xam ne tey jii microbe la boo xam ne day jaxasoo ngelaw li di mën a jëlit nit loolu moo waral opération saupoudrage boobu maanaam tey jii oto bi day romb ñu am na benn appareil yoo xam ne dafa ci kaw oto bi buñ ko liggéey rek moom ngelaw li ñooy ànd même ñi ci biir kër yi sax danger la ci ñoom
na nag ñu kon xam ñoo xam ne yëguñu ko puisque à travers 92.3 ñu yëg ko. moo tax nag dañu gën ci sensibilisation boobu tey jii képp koo xam ne dafa doon jaay lekk loolu bii ñu war nga laal parce que dañ war a def opération même que suñu daay yi ba ci bëri doon ndox yëpp bu leen ko nekk war nañ ko tëj tëj bu baax a baax a baax nit ñi war nañ mën a tëj tëj yooyu parce que sax nag yan yooyu ci tàngoor parce que jamono seet la ñu nekk ak en tout cas waxtaan yooyu dañuy wax ba pare léegi bu ci génn nag naan damay jënd mburu ay fekkee nag yooyu ba tuulóor yi dugg na nag ah waxoon nañ la kon. waaw xam nga tey jii li ñu sant amul prix ñu duñ koy def pour sensibiliser nit ñi voilà parce que wax nañ ko produit bi baaxul produit boo xam ne baaxul donc tey jii ñu ngi woo waa Cambérène bi lépp vraiment ah li nga xamante ne bii mooy sensibilisation bi nga xam ne suñu mbokk yi def nañu ko expliqué leen produit bi li ci nekk yëpp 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 di fàttali ñu yëpp wax dëgg yàlla parce que lii yàggul ba suba door a def seen activité. en tout cas comme ça jàppale ne opération de sauvetage bi waaw mun naa ne périmètre communal bi yëpp dañ koy def waaw léegi bu quartier par quartier 15 quartier yëpp dañ ko dugg incha pour def opération. waaw kon dafa am kon nag ñu ngi woon ñëpp ñu jël seen matuwaay. incha allah léegi dafa am boo xam ne moom laay dalal muy Abdourahmane moom mooy le foire international du marché. donc moo toog ci studio bi dañ ciy profité sax nga koy nuyuwaale Abdourahmane ñu ngi lay nuyu baax di la ziar di la dalal ci Jambaay FM 92.3. waaw Abdourahmane ñu ngi lay nuyu di la ziar waaw ñu ngi lay nuyu di la ziar vraiment waaw di la wax ne ñoom nga ci rajo bu am solo rajo boo xam ne tey jii may na képp koo xam ne yaa ngi jëlee ci dara opportunité boobu mu mën a wax ak askan bi dinaa ne bu fekkee looy jaay fenn ci ko fësal dina bokk ñu ci dama gaaw parce que may nekk rajo communauté laay yëpp rajo boo ko ci ñun ñëpp jàmmalaay FM 90.3 waaye soxna la dinaa ko def ko tamit juróom laa direct waaw foofu na sax di ko ñaanal parce que gis nañ tey jii vraiment engagement bi nga xam ne am na ko ci rajo bi gis nañ taxawaay bi gis nañ tey jii ñu ngi leen di defee management bi ko gis nañ tey ñu ngi orienté ay personnel waaye tamit seen techniciens yi tamit gis nañ professionnalisme bi nga xam ne moo nekk ci ñoom donc tamit loolu dañ leen koy seedeel jërëjëf yàlla ngeen am lu tuut seen jot ci rajo boobu. kontaan nañ trop. xam naa xam ne ne ñàkk daal balaa vraiment émission ci bi rajo di ñëwaat ci yow. ñu kontaan bu baax ci rajo waaw. merci beaucoup. waaw kooku moo nekk chef Tidiane Mbodj di responsable service technique ci commune de Cambérène. tey nag waa Cambérène di def opération de saupoudrage boo xam ne 23 heures lay commencé. te idée yooyu nag def naa ne ko ko noyyee ah ci bés bi jox nañ la heure wax nañ la à partir de 22 heures toogal sa kër te muur lépp loo xam ne ñam la wax nañ la ko kon nag dañu def loolu ndax lépp rek pour bëgg Cambérène nekk Cambérène boo xam ne askan bi dina gën ko jëlee jàmbur dina gën ko jëlee kon ñu ngi dalal nag suñu invité bi Abdourahmane ñu ngi koy nuyu di koy ziar waa ngi leen ñu ngi lay nuyu baax alhamdulillah lazi lam yazal baat bi nga xamante ni ki nga xamante ni moom lañu dénk woote bi mu woote ñaari yoon seen ko def saw Muhammad Seydina alayhi salaatu wa salaam bokk na si baat bi mu tàmbali woote baat boobu alhamdulillah lazi lam yazal kon di sant yàlla rek ci baat bi nga xamante ni moom Seydina alayhi salaatu wa salaam sant laata mu wékki baat bi maa ko def yaa di ko yaa yaa yi yaa ko si wàllu ñu ngi rek léegi
kon jiitu si moom Amadou Seydina Limamou alayhi salaatu wa salaam si baat boo xamante ni ñëpp am nañ ko ci allahumma salli ala Seydina Muhammadin wa sallim di nuyu ñëpp ñoo xamante ni ñu ngi déglu si Sénégal ak si bitim réew di leen nuyu soxna la ak présidence bi nga xamante ni moo nekk si cabine bi ak soxna Fatou Bintou si mooy directrice rajo yi ak personnel bi yëpp ñoo xamante ni ñu ngi ci si technicien yi si communication bi yëpp di leen masawu coono di leen jaajëfal di leen ñaanal yàlla yóbbu ñu si jàmm salaam si bés yu mag yi ñu jëm waaye si adduna bi yëpp ak waa Sénégal bi yëpp am nañu yéen dëgg yàlla moo woote wax bi wax nañu bu yeneen kër ne lay tegle génn ñu koy fexe xam bu seen xol kon woote bi ñu ngi noonu lépp am alternative bi yokk yaatal nañu kër yi am yeneen ak war a jëm pour ñu xaar yeneen yàlla yi di koy si woote bi yàlla bi nga xamante ni yeneen kër yàlla moo bokk fii si taw kon sax na la loolu macha allah kon nag suñu première laaj rek mooy tey bi comme Cheikh li nga xam ne bëgg na wax ko muy tey bi ñu bokk altine ñu war a def opération de saupoudrage te ñu defoon ko Yoff démb yéen nag ngeen di def foire internationale de l'appel du mardi nekk foofu te Yoff moo leen ko dundee démb opération de saupoudrage. heure bii nii nekk fekk na foire bi ñu def moo di te bu ñu defee 9 heures jàpp 10 heures du matin 23 heures wala 22 heures et demi ma fekk foire bi ñu tuuti sécurité bi ñëw donc seen biologie ba ci yenn heure yi si matin donc yooyu aussi lu am solo la donc communication avant ñu koy def comme ni nga def nii si am solo la parce que nit ñi amaana heure bii ñu ngi wàññi seen cere dëgg la lu bokk jëriñ. si am na noonu wala comme ni nga waxee sànq ñii ñu war a di nga noonu parce que xar yi aussi baaxul ñoom man dañ leen mettre à l'abri ak ganaar yi yeneen ak yeneen yooyu yëpp war nañ leen waaye saytu moo tax information sensibilisation bi avant daf ciy baax si fépp pour war a def parce que playeur yi yoo xam ne war nañ war a boobu nit ñi si ndeg yi sax ko joxe wax kay si baax wala takk ay rajo sax topp ndeg yi en plus communication bi ñuy def ci rajo yi yooyu day am solo lool pour mu gën a fekk keroog waaw kon ñoo ko déggandoo mi ngi noonu kon foire internationale de l'appel du mardi kañ la lan moo ko wax soxna la kañ la door kañ la door yàlla dogal nañu ci 18 décembre 2022 la ñu daje ko ci këru Yoff bi doon waxtaane màggalu appel pour évolution appel croissance appel waaw loolu moom xam naa ne fu nekk Sénégal sax amoon nañu sentir na loolu ñu doon waxtaane moom général bi nekkoon réflexion et échange sur la dimension actuelle et future de la commémoration de l'anniversaire de l'appel du Seydina Limamou Laye dama accompagné la communauté de cette émission ñu jël 9 points waaw ci kaw waxtaane moom maintenant damay super parce que ñun seetaan nga may ma rek ma fàttali numéro téléphone bi 88 628 33 66 képp ku bëgg a bokk ci émission yi wala nga am looy laajte nga woote ci numéro boobu 88 628 33 66 bismillah. boobu ñu tolloon nag moom ci kuréelu Yoff Laye dañu dajale yëpp ñoo xamante ni ci biir diine bi association yi am nañu ci bëri ñu ci aussi di loolu mën a ñu jàpp waaye ci plan international bi ci kuréel boo xamante ni yàlla dogal na ni man maa nekk ci bopp nekk président bi ñu koy ko ci 2017 ginnaaw 2 ans après bi ñu jugee président bi administration bi dans la en 2015 ñu ko ñaari at ñu nag suñu yeneen naataango yooyu nekk ci Sénégal ak ci bitim réew waaw ñu créé li ñu koy ci kuréel international donc c'est une activité mooy la ngir la activité bi ñu def ñu ko def ngir waajal activité yi ñu def ko ci place bi ci gën a ñu koy à gaz et dinaa donc léegi structure bi ci plan international am ay membres fu ne ci àdduna bi États-Unis Gabon Maroc ak fépp koo xam Japon ak fépp koo xamante ne laay ñu ne ko ñu di toog di waxtaan ak ñoom ñoo ngi Sénégal nekk si domaine yu bari voilà donc
ñu wax waaw parce que dañuy wax dañuy dox def ay tànk waaye dañ koy dem réer la ay def loolu moo dul wax ci wàllu mbooloo yi ci wàllu lépp loo xam ne moom la ñu def loolu bu ne loolu bu amee ak période boobu bu tolloon mën a teewlu ci yaa ngi doon déglu wala rajo bi di gis naa ko ci yéen attaque yi ak saison yi ñu yëngoowul bâtiment yi ak yu mel noonu te information bi ñu benn bi bu xawoon na ci assemblée nationale wax mais loolu écouté la mooy ci gerte bari aussi dañ ciy wax rek yàlla waaw ñu ne kon su toog dafa nekkoon sécurité et sécurité entre effectifs dans l'organisation de l'université de l'Afrique du Sud daal di ñu joxoon ci benn agent de police nekk police centrale Pape Mokama la ñu ngi au passage bi nekk taalibe wala bu yàgg ñu waxtaan ci waxtaan bu am solo ba léegi disponible ñu ci YouTube boo demee waxtaan yi may wax ñun mën ko suivre mu waxtaane loolu parce que boo xoolee le fi ñu def ci manifestation dama ñu lay jàll loolu am na ko gas waaw voilà donc dafa am donc yooyu dafa am ay matuwaay ci wàllu sécurité yoo xamante ni ñoom spécialiste yi ñu ci war a mën a def ba ci wàllu ñuy dem peut-être foofu ñu gën a dugg ci loolu nekk bi nga xamante ni phrase bi autorité bi ñuy toog loolu tamit boo xoolee depuis année boobu dañuy gën a renforcer ci groupement central bi ñu liggéey bi ñoom structure yi bopp ak yow ci groupement central nekk ci ginnaaw voilà ci doon jënd ci mois ñu ne boobu yàlla dogal tamit ñoom loolu bi ñu mën a def ci projet bi renforcer nañ ak police ak tamit gendarmerie ba li mu doon jàmmalaay ak projet bi boo xoolee oto bi doon xool waaw boo xoolee depuis 15 ans dañ ci gën a intéressé effectivement parce que loolu wàllu sécurité même quand du embouteillage bi mais si wàllu sécurité yàlla tere mu bénéficier rek nga am ko kenn à 100%. Voilà donc yooyu ay matuwaay la yoo xamante ni am na leneen lu ñu gis ba si yeneen àdduna yoo xam ne foofu la ñuy jaarale ñu ñuy def mooy ci dafay jéem yàlla tere donc ñu ne dañu waxtaanee loolu. waaw beneen système bi nekkoon ci accompagnement pour booster l'économie locale avant pendant et après la période de l'anniversaire de l'appel lii nag moo di foire bi moom ko jël waaw léegi comme que da nga damay tëb yi ci waxtuwaay kan si le kaw parce que tey parce que boo liggéey si foire bi ñu am na d'accord kon léegi ñu may def parce que da nga ma ne nga tënk ko rek ma tënk dara mais système trois yi waaw mooy quel programme d'accompagnement culturel et culturel en dehors des quatre cérémonies de l'anniversaire de l'appel parce que bii boobu li ko waral système trois bi waaw mooy amoon nay jëriñ année 2021 ñoo xam ne troisième jour appel bi wala yéen ni foofu ay loolu doon naa ne dinañ liggéey xam nga yu mel noonu ci appel ci troisième jour appel bi moom bay na ñu waaw kay loolu kenn du la leen dina ay yéen dina dina tamit maslaa ni waxtaan nekk ci soo ñu ne léegi dañ xool naka lañu mën a defee tànkatu laa leen yëpp fëpp ñu nekk ci àdduna bi ci Sénégal ci Sénégal ñoom daal di jàpp Dakar di plateau fii di yow tàngalo di mën ci tàkk ci ñu ñu recensé parce que am na lu am papa de muy les comités scientifiques mu recensé ñëpp fexe ba après bu ñëwatee waaw Sénégal ak tey nga ñu ñëw da nga xool benn numéro commission scientifique yabal la waxtaan kat kenn du yabal ne waxtaan kat ci télévision waaw mën a xel ñu ba pour lan ñu ci ñu recensé si carte bi gis ñu yëpp ñu yóbbu leen ba ci dal ñu am ñu def programme 3 jours ñu doon quoi accompagné leen def ci tam yoo xamante ne surtout comme ñu ko jël jàngale ko ñu pour la encadrer 3 jours bi ci biir kenn donc loolu xalaat la woon ci dem boobu wala boog quatrième bi nekkoon ci stratégie à adopter pour réussir avec de l'organisation des cérémonies de l'anniversaire mais si biir tànk bi càmbar yi ñuy am kon ñu mën a quadriller tànk yi de telle sorte que par 30 mètres carrés wala lu ko gën a bari wala lu gën a tuuti dañ fa tegee na bokk bokkaan yoo xamante ni ay certaines ndox na tuuti wala ay bidéo comme ni ko saa yi nekk nekk waaw li ma woon nga quadriller ba nga xamante ni 30 mètres carrés yi moom ñaari nit ñu fa nekk te yére yu weex mooy séddale ndox bi ba nga xamante ni tànk yi bu am marée bu war la génne dina am ay voies yoo xamante ni c'est déjà tracé danañ ko année bu gudd boo xamante ni def 100 mètres beneen boo xam ne dina defaat beneen kii boo xamante ni ñoo ko defal di ko pare def la waaw parce que li ñuy wax nii voilà pour yi moom ñu def ci wàllu tey mënuñu ñàkk voilà dinañ yombal ñoom seen
si mu tuut voilà mooy dañuy quadriller tànk bi ba sa topp na mën na ko tudd sax plan de boo xam te ni ñu ñu toll mais moom ay yoon kay day am ay yoon ñu am problème sorti am problème sorti tendance yooyu yeneen ak yeneen doom leen jënd leen kooku dina ñàkk bi ñu ay xalaat yoo xamante ni si cérémonie bi la ñu ngeen xam te communication de l'appel sur l'appel quel moyen quel canon quel cible quelle stratégie pour internationaliser l'appel quelle forme pour mu nekk cinquième bi quoi appel aussi en même temps de rivalité moyen de communication rek waa appel bi pendant et après l'appel donc sixième bi mooy quelle piste et source de financement pour l'organisation de l'appel loolu dañ xalaat bi bu am solo septième bi moo nekkoon comment relever les défis liés à la bonne santé à l'hygiène et le sauvetage des personnes en tant qu'accident lors de la célébration de l'appel donc li may wax ni je ne sais pas day jar ñu wax mais waaye côté boobu def naa war na am solo ndax tey bi jigéen ñi ñu ci wàññi di toog dendale gaz yi masque yi yooyu noonu ah côté boobu war na faa wax waaw heureusement bu mu dindee li may wax nii c'est le plan mais yàlla def nañ la rek ak la brigade nationale des sapeurs-pompiers yi ñu foire internationale de l'appel ak le réseau de personnel laayeen am na réseau de personnel laayeen sax moo structure loolu am ñu nekk si ñaari structure la dégg nañu démb la ci wala tey la ci tey depuis jeudi ci wàññi tàmbali ay yokk en partenariat aussi tàmbali Sénégal dégg nañ ko ay lépp ñu formé si wàllu yi ci wàllu premier secours naka la ko war a def mais aussi manipulation des extincteurs parce que wàllu bu ne wàllu mag bu ne waaw war na am extincteur te ñu jël ko pour ñu jàngal nit ñi naka la ñu mën a def tey jël ko su amoon waaw naka la ñu mën a fexe manipuler extincteur bi ba fay affaire bi dina préparé ci laa leen wax la na solo si c'est très important mais c'est une petite occasion di gërëm bu baax di général du brigade nationale des sapeurs-pompiers bi ci bindee ci temps bu gàtt continue aussi ci temps bu gàtt mettre à disposition des éléments de sapeurs-pompiers de former nit ñi métier bi wax ci photo bi ndax yoo xamante ni am na fële si yoon donc naa leen bëgg leen ni que teel a lancé te duñ ci yaatal comme ni képp ku ñëw yow nekk si wàññi wala da nekk si yeneen zone yi sax mën a xam loolu naka la te mbooloo bu ñu léegi dañ mën a jël ay matuwaay balaa ci xew wala def nañ ci xalaat bi ba xalaat ci wàllu stationnement mobilité et circulation routière pour la réussite de l'appel mooy tey oto yi nga ko moom du daw rek ci continuer fooy mu dem oto dina daw mais tamit day gaare bu gaaree fan lay gaare espace amatul yoon espace amatul tànn bi espace amatul tànn loolu dañ si xalaat comme ni seen unité de gestion yi xamante ni loolu si secteur bi la bi ñu Sénégal am na ñu ko defal si contrat bi secteur bi génie bi aussi wàllu mobilité et circulation routière mooy tey bu ma amee oto la fekk ni am oto ñu am oto te am oto waaw ñu nekk 60 personnes war nañ mën a proposer léegi ñu ñëpp ñu gaari seen oto ngir jëli bus yoo xamante ni 60 places yi boobaa lu ci xool oto doon dem ndax ñu nekk yu bari wala kilomètre yu bari xam ne nekk occupé si biir tànn bi am day créer embouteillage si biir doon amat waaw donc loolu day permettre léegi benn bus boobu ngir ñu gaari seen oto en même temps si wàllu pollution bi nga wàññeeku loolu ci xel bi dina gën a yomb comme nga def ko loolu yëpp moo gën a baax voilà yëpp ay xalaat yoo xamante ni am na comme li njëkk mooy ñu gaari ko benn benn oto yi jël transport en commun bi fexe waxat ñi nga xamante ni ñu ngi nekk Sénégal wala aussi pourquoi pas parce que ñu jëlee de Sénégal ñu xalaat bi loolu naka la laa ngeen war a am ñu bokk ak ñu mel noonu yooyu expliqué ñu war na mën a parce que ñu expliqué fédération bi waaw ñu def ay ñoom macha allah di def yëpp kàddu ak ñu ñam ak yeneen ay personnes yu bëri jël ci politique am kon war nañu mën a xalaat ci loolu tey jii comme ni ci nga wax noonu te doon oto yi ngeen mën a seet noonu lañ koy doxalee rawatina bon mais am na ci tey jii ñu mel ni ci salat dégg ñu jaay lu sew sewaan yi te tey jii bu ñu ñëwee seen côté noonu taxaw ndax am nañ ko autorisation wala ngeen koy bëlee wala parce que gars yi nag ku nekk la ñuy groupé xam nga yaa ngi si système bi nag wala yaa ngi ci phase bi maa ngi ci foire bi pare boo ko benn moo des ok quelle solution face à la demande croissante en hébergement durant la célébration de l'appel ñu dem am problème waaw mais dimbali ci heure bi ñu liggéey Sénégal ñu am na ci diggante
ko dal la ko waaw dal problème bu mag a mag jigéen bi naka la ñu mën a taxaw nit ñi mën a am ay laaj boo leen nit ñi yokk rek forcément mais forcément day yokk ay dina xaj mais di demande bi engagement dina yokk mais yokk yéen xalaat la ñuy def yooyu aussi am na si am na si yenn dëkk bi suñu mbooloo la mënuñu jaawante wax ñu leen ay xalaat yi mais ñu ko demee damay préparé seen si jaar carrément mais dina baax de toute façon waaw bon xam nga lu ñuy bëgg loo xamante ni c'est xalaat yi war rek day ñu koy village de la paix dañuy fexe ba lu ko jamono seen ñaari yoon ak jàpp ba ay tëb yu wër saa yu yaatu leneen ñu faral leen ko jaar góor ñu fële comme ak ñu def waaw village de la paix koy gis jaar góor ñu fële ak jigéen ñu fële lépp ñu am jàpp bi dafa ñu fële ñu yooyu yëpp ay fexe la yoo xamante ni ñu ñëwee nga ko xalaat donc yooyu yëpp parce que bu ñu jël parce que bu ñu doon pour ñu xalaat affaire bi màggaay bi lañu koy jëlee te bu ñu loolu rek ñu ko xam ne sax day gën a màgg chaque année day gën a yokk léegi nag yooyu yëpp nag xalaat léegi dañuy demaat ci télévision bi waa sport li nga laaj ci ci mooy fekk comme ça ñu ko ci l'économie locale la économie nag ci kon il faut que li ñuy wax marché de la paix wala foire de la paix mais c'est un facteur que léeg-léeg def la foire de la paix biir foire de la paix yi wax redondance mais premier chose la facteur que nationalité yeneen yi ci biir ak secondaire tout les gens bi waaw te bu amee benn réew bu bokk la day mën a nekk ba ñu defee jàngale kon ak international bi ko waaw donc ñu commencé ñu ci biir réew bi ak soit international de la paix bi on la date leen ci biir année bi vraiment ñëw ko waaye def am na bi ñu dañ toog ko Pakistan ak ñaari indien am na ñoo xaw a tuuti waaye doon man ñoo ko ñu leen ko te loolu yëpp pour ñu ci waa Casamance waaw waa Casamance bi ñu wax donc parce que boobu ñoo ko defal donc ñu am mais ñu ci gën a travaillé pour que am yeneen réew yi ndax loolu lépp façon la boo xamante ni internationalisation de la paix te borom woote bi wala ci yàlla def woote bi ñu si maanaam di woote bi ñu la sant loolu moom tout dëgg ñu la woo kon bu dëgg ñu dañ ci ñu def te loolu dañu ci ñu nit ñëpp la suñ ci yoon waa Asia te ñu war nañu te dinañ gis ndax ci ko terme de la ko xew marché nit ñi mat ñu la ko xew ci ko ñu ci seetaan internet bi wala ñu ko seetaan télé mais ñu xaw a defante ñu xaw a yëngu waaye boobaa yëpp yëpp dañuy jaaxle ñu laaj ci leen ci gën ci maamu ak ci boobaa nag ñu ñu ba def ko bi kon li yëpp tamit war na tax ñu waajal te village de la paix am na conteneur yoo xamante ni adduna bi boo demee de façon provisoire dafa mën ci conteneur ba def ko étage boo koy li ci sénage moom rek façon boobu la ko def traitement léegi di ko def en ligne boo xoolee faneen ci suñu jigéen yi nga xam ne dañuy def conteneur am na yeneen hôpitaux yi yeneen dëkk yi loolu moo ko am ñu yëpp aussi ay xalaat yoo xamante ni war nañ leen a xalaat mais effectivement bu koy xalaat ñu rek am na beneen xamante ni si wàllu financement lay doon financement la moo xam ne financement laaj bi aussi toujours que total yi dafa war a nekk ci parce que tamit dañuy toog ñu laaj benn te ñoom boobu ñu laaj ñu investir ci loo xamante ni ñu ci laaj man dañ doon laaj ak donc xamante ni donc yooyu yëpp pour xalaat ko yëpp nga def kuréel bi ñu am bi nekk ak yeneen kuréel yi ak centre donc donc doon lu am solo parce que foire bi ñu tudd yàlla dogal ñu tudd moom ñu nekk place bi di jot yàlla def ñu ci Sénégal ak ci bu tolloo wax ci Sénégal wax ne ñun ñi ci la ñu amaale ñu jëm si wala ñëw jëm taw parce que ñoo xam ne ñu ngi laaj te dañu ko taw waaw kon su nekkee wuy si see bi moom kon wax jooju bu tolloo ak benn si ñooñu aussi ñu ngi ci taw la te ñoo xam ne tey ko taw ak di door am na ñu loolu la wax amaana ñu jublu bi wala ñu teewlu baax baax yi ñaar yëpp am na si waaw kon boo nee ñi nga xam ne ñu ngi jóge ba Casamance yow am na ñu xam ñu ngi jóge ba Mali ñëw loolu nag li koy firndeel mooy demoon nañu waxtaan ak ñoom xam naa dañuy bàyyi
Libaas jot ñu micro trottoir boobu defoon foofu bu leen fàtte rek 88 628 33 66 boo leen bëggee bokk ci émission bi kon bu dee ci élément yi pare na rek moom mi toog mooy wax ne ñaata
dafa am ay jéego dem ci foire internationale de l'affaire du marché muy troisième édition ñuy wax rek ne dégg ngeen ko ñu ngi jógee Casamance ñu ngi jógee Mali ñu jógee feneen ak yeneen feneen ñuy wax rek ne képp ku bëgg tamit ci santé yi dañ koy waxee reconnaître ku ko bëgg rek mën nga dem ci am nga fa sa wàll bu ko defee muy jaay ndax jaxaat du jour affaire bi vendredi bi la foire bi di jeex le 6 lay jeex waaw donc comme noonu la fii rek nga dem le 6 balaa le 6 ngay jaay daan sa doole boobu parce que jaay yooyu soxla bi comme fii nga xam ne Casamance la jógee lim na fi yoo xam ne mooy loolu su ci jógee Mali tamit lim yoo xam ne mooy loolu ñëpp bëgg nañ ko
fas yéene waajal à part foire nga yooyu yow noo waajalee yow personnellement nooy waajalee ak personnellement parce que dafa am lu tax ma laaj ko te foofu la ñuy mujj
laay di may ay ay mooy may bokk bu ñu mooy ñu tudd ne si kàttan yaa ngi may waaye si kàttan ñëpp ay si kàttan waaw moo tax nag ñu xoolal li bëri na lu leer waa kër yàlla wala ñun yàlla yaay yàlla mooy ñun di ñu yàlla lu yàlla yow ko fa kenn déedéet loolu di ko sant bi yor ñu koy jël ñëpp wóor na yàlla moo tax dafa doon fexe tout ñu am bu baax na képp kuy ñu koy waaw commencé si liggéey wax tamit si tànk yi waaw war nañ fexe commencé su képp ñu koy yu bari parce que day loolu borom ñu ko da nga xam ne day loolu ñu bari ñu ñëpp ñu yàlla loolu moo tax ñu jamono bi may noonu ñu def ci yàlla te war na mën a am fan ñaari yëre téere dégg nga pour ko liggéey si kat waaw pour liggéey si kat bi te liggéey si kat ñeneen ñi dara parce que léegi war na ci xalaat parce que loolu mooy tàggoo wala ñu mujjee ci loolu la pare de jàmm la comme ne ko dañ nekk ci ñaari jàmm lañ ko jàmm nga ci leen ci loolu la Thank you.
kontaan nañu macha allah kontaan nañu trop kontaan nañu waaw kon nag lii la woon ñu nekkoon seen émission Sàmm Sa Gox di rajo Rafah 92.3 ñoo koy amal bi si la fekk altine bi jot ci 7h18 léegi nag ci appel bi nga xam ne moom la ñu jot bés man moo tax heure yi day faral di jeexatoo ñu dalaloon ci nag suñu supporter bi mag bi Abdourahmane ñu ngi lay jaajëfal jërëjëf